ngeen jëf mbokk ci seetaan bi yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel bu baax lii di RIP TV Nioro ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon di leen ziar saa su nekk seen àndandoo ak seen première chaîne communautaire bu Nioro tey ñu ngi fii ci diwaanu département bu Nioro rawatina fii ci dëkk bu ñu naan Kër Ndëri Ndiaye xam ngeen ne transporteurs yi Sénégal yi ñu ngi nekk ci li nga xam ne moom mooy seen mot d'ordre respecté li nga xam ne mooy grève bi nga xam ne ñu ngi ko wéy di ko amal ci biir réew mi fii ci département bu Nioro nag kenn demul ñu des soobu nañ ci bu baax moo tax dañuy ànd ak ñoom ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko depuis ci suba ba léegi ñu wax ñu exactement la mooy seen problème waaye it wax ñu fan lañ toll ci li nga xamante mooy grève bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay Adama Faye la Nioro adjoint président regroupement bu Nioro Bokar Ndiaye moo nekk nii sama côté càmmoñ. lan moo nekk seen problème dëgg-dëgg yéen transporteurs yi. waa lii suñ problème mooy feebar bi moom moo indi lépp mooy mbas mi muy Covid 19 bi bi mu dalee suñ kaw ba léegi ñun état rek lañ mën a déglu état nag dafa lancé appel mu ne nañ taxaw ñu tëj gaaru seer yi tëj marché yi tëj luuma yi hôtel yi yeeg yooyu yëpp ñu ànd ceeg moom interurbain nag ñun si la ñuy yëngu suñu kilifa Alsane Ndoye la léegi nag bi mu defee loolu yëpp ñun ñëpp ñu respecté ko ñu taxaw 2 mois suñu oto paan nañ ay paan yu bëri lañ dajale fi mu toll nii ndax amatuñ assurance amatuñ visite technique en même temps suñuy pono tamit yàqu na lépp ñu ngi koy muñ toog ministre bi jóg di def interview am ñaari yoon ba ñetti yoon yoo xam ne buy wax duñu tudd daf mel ni ñun bokkuñ ci njabootam léegi nag loolu métti nañu mu boole ko loolu ñoo xas ñu parce que nee na ñun amuñ kilifa comme ñun amuñ kilifa te ñun Alsane Ndoye mooy suñu kilifa moo tax ñu bugg ko woon ne ko Alsane Ndoye mooy suñu kilifa nee na ñun suñu wax tollut fenn parce que dafa mel ni gasoil buy fuur la ci réservoir comme noonu la ko waxee mu ne waxi chauffeur demul fenn léegi nag lun dañ ko bëgg a woon ne ko ñun am nañ kilifa ba bu ëllëgee bu taxawatee mu xam ne ñii am nañ kilifa te seen kilifa mooy Alsane Ndoye moo tax ñun ñu waral grève bii suñ secrétaire général nag Alsane Ndoye moo ne nañ taxaw 48 heures ñun dinañ ko respecté 48 heures yi ba mu mat mais suñuy pono yàqu na suñuy visite technique yàqu na jeex nañ suñu assurance jeex nañ tey bu état ne jóg leen ñun mënuñoo jóg parce que oto bu lum ndaw yaa ngi lambaale paan boo xam ne lum tuuti mën na 100 000 francs ndax pono mënoo gaara ñetti weer te doo ko changé batterie 50 000 lay jar visite technique ñëpp xam nañ li muy def assurance encore noonu kon wax dëgg yàlla état balaa mooy jóg ne jóg leen dew ci département yi wala dem ci région yi waroon nañoo mën a gestu wala buy def discours sax mu remercier ñu delloo ñu njukkal mais amul kenn ku wax si ñun musuñu dégg benn ku wax ci ñun loolu moo ñu naqari suñu secrétaire général nag jóg du ñu waxal mu jóg ne daf koy jéem a wàññi ne ko amuloo mu ne chauffeur si amuñ njiit te ñun am nañ njiit Alsane mooy suñu njiit loolu moo waral nag Alsane bi mu ne 48 heures de grève ñun dañuy respecté moo door boobu. moo door nekk tey ak suba léegi ginnaaw si ñaari fan yooyu la moo war a nekk topp gi suivi bi maanaam. waaw suivi bi moom ñu ngi nekk si gannaaw parce que saret du jiitu fas comme ni ñu koy waxee tey état bu ñu nee banque leen seen tànk soccet taxut tey bi goroxuma déclenché grève ne nañ grève nañ taxaw du ñun carrément ñoo tax ñu wax xam nga mais dañoo bëggoon grève bi mu gën a amélioré ñëpp mën see bokk mën a xeex ndax permis la suñu secrétaire général di défendre permis lay défendre. fii ci département Nioro tey ngeen ko xëyee lan la ngeen def ba ngeen xëyee ba léegi. waaw fii biñ xëyee ba léegi am na oto yu bëri yoo xam ne jàpp nañ leen fi tey yii nag ay taxi lañ balaa média bi di ñëw am na lu mat ñeenti taxi yoo xam ne bën nañ seen i pono ba noonu lañ jaar ñu dem uti vulcanisateur dem defar seen pono yi delluwaat kii bii lañ mujj a jàpp nii sax oto Dacia bu rouge bii nii ngay gis nii moom lañ mujj a arte léegi ba ay client am jël nañ ko ut na ay moyens yu yóbbu ay client am quoi pour l'instant léegi nag ñu ngi nii toog di xaar fii lañ fas yéene fanaan. voilà kon mbokk yi dañu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Bokar Ndiaye nekk président regroupement chauffeur yi ci département bu Nioro ndax xam ngeen ne département bi dafa am ci norme yoo xamante ni noonu la ñuy doxee am itamit ay textes yoo xam ne moom moo leen tënk Bokar tey ginnaaw bés bu njëkk bi nga xam ne soobu ngeen ko ci grève yi la lay mën a jàpp ci loo xamante ni xaar ngeen ko ci autorités yi lu mu gën a daar. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi suñu secrétaire général bi comme ni mu ñu ko waxee ci loolu lañ nekk. li nekk mooy parce que état daf ñu xaw a càmmoyu négligé nañu lool te taxawaay bi yàgg na chauffeur mënul ñaal kenn mënul dundal chauffeur moo mën a dundal boppam même li ñu doon jox nii li ñuy wax nii dinañ ko jox sax buñ ko mënoon a basate ba oto ñu liggéey ñun moo ñu gën a pour ñu bàyyi ñu liggéey
moo ñu gën a. mais est-ce que liggéey tamit arrangé na aussi ak feebar bi ni muy doxee. mais liggéey bi loolu yàlla moo ko fi indi parce que Gambie ngi nii ñu ngi ñëpp ngi liggéey réew Mali ñu ngi liggéey yeneen réew yëpp ñu ngi liggéey te même européens ñu ngi liggéey fi nii mais lii dafa doon loo xam ne ñun bu Europe mënu koo faj waxuma la ñun Sénégal mënuñ ko faj. ndimbal li nga xam ne moom lañ doon wax lii ay ceeb ak ñun gisuñ ci dara. ah bon 3 mois fi ne ñu ngi ci fi ne nii gars suñu oto yi mosuñoo gis kilo la jox kilo ceeb ne la lii la wala benn dërëm ne la lii la ñoo dina suñu bopp te ñun suñu oto yi ci lañ yaakaar oto yi ci lañ yaakaar. léegi lan ngeen bëgg exactement. liñ bëgg dem liggéey yi oto Macky Sall ñu ngi daw day ay 100 personnes ay 80 personnes keroog Liberté 5 ku xoolaat xam nga ne la fa ne jaaduwul. Dakar dem dikki ñëpp ak afti yi fi ne Dakar boo fa demee da nga yaakaar ne terewuñ si nombre Ndiaga Ndiaye yi afti yi lépp ñu ngi dox. ñun ñu ne duñ dem fenn te ñoom seen oto yi dem nañ ba léegi si ñu ne de Casamance yóbbu nañ fa feebar bi tey li tax enseignants yi taxaw jox delloo loxo ne duñ jàngale loolu lañ dégg ñu ne Casamance sax feebar yóbbu nañ ko fa. te moo suñ dégg chauffeur bu feebar boo ñu xam ne bii chauffeur la moo fa yóbbu feebar Casamance. léegi ban appel ngeen lancé gouvernement. ban appel lañ kan lancé gouvernement mooy suñ ministre bi nga xam ne mooy Omar Youm parce que dafa cuune parce que li tax mu cuune dafa waroon di waxtaan ak ñun. parce que dañoo toogoon mu ne secrétaire général bi nga xam ne Alassane Ndoye mooy conseiller am mais loolu da caa génn parce que orienté nañ ko mu ànd ak ñoo xam ne nii fi ñu ko jëmale du foofu ñoo toog weeru koor daaw moo wax ne Alassane Ndoye boobu ñu ngi ko jox kii bi ñu ngi ko jox comment dire ministère bi mu ne ministère bi maîtrise wut ko léegi wax Alassane ne ko yow yaay suma secrétaire général yaay suma lépp yow nga maa ngi ci gannaaw mais loolu yëpp da caa génn dugg ci beneen débat moo tax mu cuune parce que lim mooy wax ak li muy def yëpp directeur bi ak ñoom ñëpp li ñuy wax li ñuy def yëpp arrangé wul kenn arrangé wul gouvernement bi arrangé wul chauffeur si arrangé population bi. yaa ngi dégg ah. Omar Gueye moom bu ñu mën a abal nañu abal nañu Omar Gueye nañu Omar Youm na dem soxlaatuñ ko fi na dem soxlawuñ ko fi moo directeur transport am soxlawuñ ci kenn nañ dem Macky Sall xamee na ko arrangé na fi génnee bu leen fi génnee Cheikh Omar Gueye na dem Omar Youm na dem ñoom ñëpp lañ bëgg ñu dem Omar Youm na dem. mbokki téléspectateur yu RIP TV Nioro ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak ñun ndax gis ngeen ñi nga xamante ñu transporteurs yi ni ñu doon waxee ak yéen jàppale ni tamit lii moo nekkoon li nga xam ne moo ñu dajale woon fii ci diwaanu Kër Ndëri lépp lalu woon ci li nga xamante ni moom mooy grève transporteurs yi ndax xam ngeen ne tey 48 heures yu ñu commencé ko fii ci département bu Nioro fas yéene ko doxal fii ak ñaari fan kon topp gi incha allah dañ leen ko toppal ba mu gën a sës jërë ngeen jëf